asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñëw tey rek ci benn secret bu am solo boo xam ne suñu mbokk góor yi jigéen ñi bépp doomu aadama daal boo xam ne yaa ngi yëngatu ci dara ak lu mu mënti doon bëgg ci yokkute bëgg ci am-am bëgg ci avancement bëgg ci ndomb tànk bëgg ci itam ay tànki kanam moo xam lu mu mënti doon ndaxte ñëpp ko soxla. am ci ubbeekaay bu yéeme incha allah maa ngi leen di digal lii nga xam ne man dama koy fas yéene di ko def boo xoolee daanaka semaine bu nekk dama koy def su ma paree tëbal benn semaine defaat beneen semaine bu ma defaat ko ndax nekk na mbir mu am solo boo xam ne man mi leen koy wax dama koy jëfandikoo kon lépp lu may def rek damay ñëw séddoo ko ak yéen li ci des nag yàlla suñu borom rek moom moo ko yore moo ko am ñu ngi ñaan yàlla mottali lépp. waaye nekk na mbir moo xam ne ñam nañ ko te xam ne lu muy saf kon moo tax ñu ñëw di ko séddoo ak yéen kon incha allahu taala képp koo xam ne yaa ngi ci lu mu mënti doon ak lu mën a méccoo bëgg nga am bëgg nga ubbeeku bëgg nga yokkute defal lii yoonu yokkute bi Macky Sall di wax waaw kon ndoxu kooku ngay ut ak col de girofle mooy xorom pole bi da nga koy dëbb bu nekk sunguf nga def ci ndox dégg nga moom na ko dëbb ba mu nekk sunguf mi ngi noonu bu ko defee itam nga boole ci ndox mi ngeen di gis kon nag lépp loo xam ne secret bi war na ko làmboo jox naa leen ko ndoxu koko ndox mu sell rek ak ndoxu koko ak xorom polle boo xam ne da nga koy dëbb mu nekk sunguf kon da ngay jël sa kayit nga bind li ngay gis seen ay kanam muy la xalqi samaawaati wal ard akbar min xalqi naas walakin aksara naas laa ya'lamuun yàgg naa di ko joxe muy mbir mu am solo ngi nii wallahi lazim ay bu am solo tàmm naa di ko joxe nag lu bari la xalqi samaawaati wal ard akbar min xalqi naas walakin aksara naas laa ya'lamuun moom da nga koy bind juróom-ñaar fukki yoon muy 70 fois da nga koy bind juróom-ñaar fukki yoon soo paree nga bind lu si topp nii muy alam nasrah da ngay bind suratu sarxi muy alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fi inna ma'a usri yusran fi iza faragta fansab ila rabbika farghab nga bind ko 70 fois mais boo àggee ba war a fanaa lekk zikra da nga koy bamtu 1111 nga continuer kon loolu leer na su ko defee nag nga jël loolu def ko ci sa siwo boo xam ne da nga see def ndox nga jël kayit yi nga bind alxuraan bi mooy la xalqi bi ak alam nasra bi wax naa leen saa boo yeggee si war a fanaa lekk zikra ngeen def ko 1111 ngeen bamtu ko 1111 léegi su ko defee xoj nga bind yooyu yëpp si siwo bi nga ut li ñuy wax ndoxu koko waaw ndoxu koko ndox boo xam ne day jógee si koko soit mu nekk benn koko ñaari ñett yaa xam daa quantité boo mën nga def ko si biir ak xorom pole bi nga xam ne dëbboon nga ko ba mu nekk sunguf moom it nga jël ko def si biir bu yàlla dogalee nga am parfum bu neex tam comme misk nii nga jël def si incha allah gis nga lii nga di ko sangoo juróom-ñaari fan tëbal yeneen juróom-ñaari fan sanguwaat ko juróom-ñaari fan tëbal yeneen juróom-ñaari fan di ko continuer noonu si dund xawma kan mais yow moom kenn du la gis da la yërëm te yàlla dana la dimbale ubbi si buntu wërsëg yëpp si zaahir rek si baatin incha allahu rabbi bu neexee yàlla nekk na loo xam ne dama koy jëfandikoo kon jox naa leen ko yéen itam partagé leen ko ngeen mën koo partagé wasaare ko ñëpp mën see jot ñëpp mën see jëriñu kon ñu ngi yem fii ba subaak jàmm incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh